Abdul Muttalib woo ko Ali ibn Abu Talib woo ko ne ko dama bëgg a wax ak yow say mbokk di samay mbokk dañu fi ñëw wax nañu lii wax nañu lii wax nañu lii mu bëgg nga musal sa bopp musal ma rek jéem a seet nan ngay naxanteeg ñoom yonent bi rangoo ñu daal di ñëw te boobu de mu ngi ci ñeent fukki at ak lu topp ñeent fukki at ak lu topp tabarakallahu rangoo ñu daal di génn mu ne ko wallahi yaa am maa ngi wàcc màggu yàlla mi nga xam ne moo tàllal asamaan ak suuf su fekkoon ne dañu jël jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ ngir ma bàyyi njub gi yàlla wàcce ci man yónni ma ci nit ak ginne duma ko bàyyi ah góor gi xam na nag yonent bi sës na mu ne ko wallahi doxal danaa la aar feeg may dund kenn du dal ci sa kaw moo tax at ay bandi yu tuuti rek te wéeru ci yàlla te jëfandikoo sa xel gis nga ulul albaab yàlla waa répété na ko ci alquran fukki yoon ak juróom benn afa man yaalam annama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa ama innama yatadakkaru ulul albaab fa bashir ibadi alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana ulaika alladina hadahum allah ulaika hum ulul albaab tabarakallah inna fi xalqi samawati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب تبارك الله هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب moo tax xel bu ko amul tabarakallahu doo jariñoo li la yàlla baaxee sëriñ bi juñu na ko sànq am na loo xam ne am ko ba pare te jariñoo ko jaru kon boog tabarakallahu ni ko Cheikhul Xaaji Mouhamadul Mansour waxoon lépp loo xam ne Cheikhul Xaaji Malik dañ ko waroon a sonne ba indi ko ci xadra bi sonne na ko jëkk ñuy ñëw ñun ña ko aar moo di njabootam gi mu fi bàyyi woon ñu yokk ko aar ko kon boog li ci des moo di ñu xam nan lañ koy téye te yëg cant muy dolli te yëg yëgante xel di gën a dal te yëgante gi am na tabaarakallah cofeel gi am na tabaarakallah moo waral daje bu tedd bi kenn mënu leen fay kenn mënu leen fay yal nañu leen yàlla fayal yal nañu leen yàlla fayal te kat suñu mag ju baax ci xaaj Mouhamadou Moustapha Diop fu ma toll di ko cité ndax waxam yépp xikma la woon daan na wax ne lampu Cheikhul Xaaju Malik bi lu ñu gën a dugg ci lëndëm gi mu gën a leer waxin la lampu Maodo bi lu ñu gën a dugg ci lëndëm mu gën a leer tabaarakallaahu kon boog ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp rawatina ni ko sëriñ bi waxee nag foog ñu njàmbaas ci lu mu tuuti mu tamassikin seen taxaw rafet seen taxawaay rafet na te itam modèle ngeen exemple ngeen ci dawaayir yi te itam daaira bu doxewul nii rek nekk daaira waaw annaasu qaydun liman amal ilaha fala tamil ilayhim nadimu nnaasi fi walahi firaraka usdal gaabi ya amali an il anasi wa janib kulla mushtabihi Maodo nee na annaasu nit ñi ñu ne ko si mu ne qaydun ay jéng rek lañu ñu ne ko ñeel ñeen mu ne liman amal ilaha ñeel képp ku jublu boroom te waxul ku dëkk ci jàkk ji rek mooy képp koo xam ne lay sa farata soo ca nekkee am ku ñëw génn la ca daw ko fala tamit bul jéng gu ëpp ilayhim jëm ci ñoom lu neex nga wax kook ñoom fu attaay neex nga naan kook ñoom ku jëw boo dégg yow lañ koy ñëw itam nga ne leen xanaa déggloo man itam bi ma dégg toujours sëñ Babacar di ci waxtaane moo tax may wax ne nit ki war na def mu rajaa war na réviser boppam léeg-léeg ndax damay wax ne koo xam ne foo toll soo naan see man de mu sabaatul asa suba su nekk ma jàng man de maj moo lawraat dama koy jàng yaa man athar jamira ma ne nga naan yaa man athar jamira wa satara qabih wa satara qabih walam yahtiki sirra te yow soo jógee wax loolu yàlla ba pare yow tudhirul qabaaya wa tasturul jamila
du sotti yaa man asar jamira wa satrat al qabi walam yahtaki sita walam yaxri jara la axir la axir waaye yaa ngay tarabatina laa tusawi xilqatana benn wala bi adamin nar te yow nag tuzhiru qabaiha annaasi wa tasturu jamilahum aw jamailahum in shi'tum alanan yàlla nee na lu bon ku ko dégg bu mu la weesu su la weesoo ba dugg ci beneen nopp su génnee toxu ci beneen noppoo ba dem ci beneen nopp itam xamal ne tabaarakallah yaa tooñ yow mi ko génne moo tax kenn ku nekk rek foo tollu del baalanteeg sa morom ñun ñëpp a yorente xaq ñun ñëpp a amente xaq waaw saamixu fi ma baynakum yusaamixkumullah Cheikh Alxaaj Maalik wax na ko ci xutbaam bi tasaamaxu da ngeen di jéggaloonte fi ma baynakum min al xuquq ci li nga xam ne nekk seen digg ci ay xaq yusaamixkumullah su ko defee kon jox yàlla suñu bopp te jukkiku ci njabar ak sëriñ muy man Maodo muy Demba muy Sàmba muy ku mu mën a doon Alaaji Maxtaar Jóob mi laa dégg muy wax ne maamam Cheikhul Xaaj Maalik daan na wax ne addoom tadaaxulul fusuli su ngeen ca tolloo dem ba nga xam ne sedd baa ngi dugg si tàngoor wi di dem wala tàngoor waa ngi dugg sedd bi di dem na ngeen seeti doom docteur yi nekkat docteur yi kat laa wax waa waxuma maa xamkat yi borom xam-xam lu nekk yu ne maa xam yi ndax nee na daañu wëq sa waxande loo am ci mbubu daañu ko jël nga weexale leen ko ba pare ñu waxaale dara ci sa ngëm yóbbu dafa am bés ñu julli góor gi gannaaw tàkkusaan rek mu woom ñu julli tàkkusaan si ba noppi mu ne Alaaji Fall mu ne si mu ñëw mu ne ko neen nit ñi bëgg naa suñu jullee géem Hajj Maali waxtaan tuuti ci jàkk ji Alaaji Fall yëgal ko mbokk yi ci ba ñu jullee gee ba noppi ñuy waxtaan yàqu-yàqu yi bari na waaye am na nag ñu yàlla di weer am ku ñuy wax màggat konaate xaw ma nekk ci dëkk bi waa mii ne kër yépp yàq rek këroo kër mu dem fa diw nee na la lii diw nee na la lii dugg ci biir kër gi diw nee na la lii diw nee na la lii amul kër gu mu bàyyi ci Tiwaawan waaw wallaay léegi ma yegg wallaay léegi ma yegg dafay faral di baax sëñ wallaay yegg dafay faral di baax sëñ wallaay si waaw dégg nga lu nekk mu wax ko ma ne leen kooku nga xam ne mi ngi fi nekk lëjël nit ñi nañ ko génn ci kër yi Mansour Sy ngi fi rahmatullah du son Pape Moustapha Sy xale yaa ngi fi nañ jukki loxoom ci koñ jàkk génne ko fi li nga xam ne kon ci suñu contrôle wala daañ ci teg bët nañ ko fi jële dégg naa sax mu jigi dem na doon ma tëkku ba ma jot ay tëkkoom ma ne ko fas yàlla su fekkee ne mën nga ci Hajj Malik Abdul Aziz dara def ko dox naa li ñu wax ci kaw lañ ko wax waaw tabaarakallah loolu dafa nekk phénomène boo xam ne kër yëpp moo leen tas ñu mel noonu dañuy yëlëb seen loxo ci suñuy diggante wutkatu sëriñ si borom pettaaw yi borom xaatim yi waaye nañ wóolu yàlla ci suñu bopp maa ngi koy dalay sama bopp man Hajj Malik waaye koo xam ne ñëw na xamul dara ñëw nga jox ko pas-pas jox ko cofeel réere li la Maodo defal réere li la kilifa yu baax yi defal dem ba perdre sa shaxsiya te ñoo fees réew mi nag ashirk man ata kahaanan arrafan aw kaahinan wa saddaqahu bi ma yaqul faqad kafara bi diini Muhammad yéen bi sax nee na man ata képp ku dikkal na arrafan ab gisaanekat arrafan ak xamkat ak maa xamkat wala yaflixu saaxiru xaytu ata mu wax ko ci mbokkam dara wala dëkkaaleem dara ku xees ki nit ku nekk am nga xarit bu xees ku ñuul ki nit ku am nga xarit bu ñuul waaw sa mbokk mi nangam tudd ma laa bàyyi xaw ma yooyu rek lu mu la wax nga dëggal ko ndax fi nga nekk xalaat bi nga am moo di ne seytaane dugg na ci yow njort lu ñaaw installé na ci yow ba lu ñu la waxal ci sa mbokk nga gëm ko te gënul te loolu dafa bokk ci amraad al ijtimaaiya dafa nekk ci maladie
yi nga xam ne mi ngi tas suñu penc mi ngi tas suñu société ñun ñëpp ñu bokk ci góorgóorlu suñ ko mënul bàyyi itam ñu wàññi ko la nga nar a jox koo xam ne da nga koy weexale fukki junni ak ñaar fukki junni indi ko ci jàkk ji jox ko lenn ci njaboot ñu jàngal la kaamil wala nga gis mag mu baax def ko ay billets 2000 francs 2000 francs joxe ko loolu il faut ñu bàyyi ko xel. waaw am na ku dikk de ko man de moom dama ñëw doon laaj sunu lenn di ñu wax naan dañu leen di tooñ mu ne ko mbaa bokkuloo ci mu tegal ko ci wa man arada an yanju xadan yooyu yëpp a ngi fi su ko defee itam ku am kilifa day tënku ci ndigalu kilifa yi ay nawle lañu dëgg la waaye nag ànd bi ñu bokk ànd dañ ci tudd yàlla kon boog duñu mën a liibar ñun ñëpp xorma bi na sax surtout Tiwaawan rawatina ndaw ñi nañ delloo seen bopp ci am